ma wóol kii man de heure bu ma jaaxlee moom laay woo te dafa mën a saafara ma woo ma dem ñaan crédit woo paa bi ne ma man pasti laa dëkk ma leen di wax de sama sëriñ man paa bi ne ma man pasti laa dëkk ma ne ko pasti nga dëkk mu ne ma waa ma ne ko man de dama am ay problème mu ne problème mu lan ma expliqué ko bugguma wax parce que boo waxee day mel ni da ngay weer sa bopp wala dara ma expliqué ko paa bi ne ma ma ne ko waa mu ne ma yónnee ma 5000 francs ma lijjanti ba am 5000 francs wéef ko paa bi dugalal ma ci horaire ay gàllaaj ak lu may sangoo ak luy neexal sama digganteeg sama jëkkër barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaab yow mi naan ma noppil kaay doo fekkee li may yeggale ñëwal nga baalal ma dégg nga chéri fii amul noppi man amul lu may wax loo xam ne ëllëg nit daf ma ciy xeeb man duma wili pande sama bopp yaa ngi dégg dama leen di jox exemple paa bi defaral ma ay sangat defal ma ay yëpp ma ñëw toog ci sangat ma def sangat yi jig ma woo ko ne ko jërëjëf papa mu ne ma yow fan nga dëkk ma ne ko Dakar mu ne ma damay waaj a ñëw Dakar bi ma nee damay waaj a ñëw Dakar ma ne ko kon soo ñëwee Dakar dinaa ñëw seet si la ma ñëw mu nekk station tali bu mag ma dem fa mu xool ma rek ndeysaan ne ma yaay booy man dama am ci yow yërmande paa bu màgget la paa bi ne ma man dama am ci yow yërmande waaye muñal loo gis ci àdduna day jeex boobu man ci ay problème te boo nekkee ci problème doo gis kenn man dama yaakaaroon ne awma kenn muy wéetoog yàlla sunu borom di jooy guddi di jooy ba ca boot sama doom ju ndaw paa bi ne ma yow xale nga sa avenir mi ngi ci sa kanam yaa ngi dégg may doxal di dégganteeg paa bi di ma may ay garab ma dem ba présenté paa bi sama papa dem ba feebar ma boole ko ak paa bi ay yaram yooyu paa bi defar ko affaire yooyu ñu dem ba doon ay mbokk ma leen jox exemple dem ba doon ay mbokk ma ak paa bi bu ñu demee ba doon ay mbokk mu présenté ko sama entourage ñëpp paa bi su ma amee problème daf may defaral te duma ko fay paa bi dama daan dem ci moom mu di ma may man sama dépense man bu may lekk su ma demee expliqué ko mu yëkkati 4 téeméer déggoo leen ma de ak ni ma xamanteeg paa bi mu yëkkati 4 téeméer jox ma pour ngeen xam ni carrément sëriñ am na dafa am ñu baax am ñu bon dafa am ñu baax am ñu bon am ñoo xam ne dañuy njabar ci njabar bu bon am ñoo tey paa boobu tey bu doon nit ku bon day ak ni ma nekkee xale yàlla def ma may ma taar paa bi day jël boppam liggéey ma ñëw ci moom mu ne ma man dama laa jàppee comme doom ju ma jur soo amee sa problème ñëwal su ma ñëwee expliqué ko mu yëkkati 2000 francs may ma yëkkati 3000 francs may ma yëkkati 5000 francs may ma may dem di dem ba sama doom dëgër ma nef ko am sëñ Fallou mi ëmb ko ba 10 ëmb ko ne ci ay tolof yu metti paa bi di ma may chaque jour 4 téeméer may dem su ma demee su ma gisee ku bëgg a ñaan lu ma boole ko ak moom mu ñaanal ko comme damaa baax ma nëbbuma ko damay boole ko ñeneen ñu am problème paa bi di leen fajal seen problème ñuy liggéey ak ñoom ñuy dem di dem ba jëmmi jamono paa bi nekkatul sama sëriñ sama papa la su ma amee lu ma naqari dama koy woo parce que bi ma amulee dara laa àndoon ak moom kooku ci àddina moo mën a taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye ñëw na ci man te barki Seydina Muhammad bu dee mës naa toog ak moom ne ko damaa am concurrence ci TikTok bii wala damaa am kii damaa bëgg nga gàllankooral ma ko yàlla na këpp ci sama kaw ak sama njaboot sëriñ yi ci internet bi yëpp naan Mame Ndiaye ñëw na ci man Mame Ndiaye bayre maa ko defal barki Cheikhul Khadim laa leen giiñal bu dee mës naa dem ci sëriñ billaahi wallaahi wal kitaabi te yaakaar naa ni gàllaaj boo ko waatee ni defoo ko day toj bu dee mës naa dem ci sëriñ ba liggéey sama nawle yàlla naa torox man musuma dem man kenn musuma déranger ci TikTok bi ba ma yóbbu la ci sëriñ musuma def sama nawle lu bon musuma yéene sama nit lu bon man xol bi ma yàlla may man la ko may man su ma feebaree sama yaay day inquiété wu day jug naan waaw lii du jàmm dem ci sëriñ ci maaman ñu ne ko waaw kii dañ ko def lii bu ñëwee ma ne ko yaay gëmal yàlla li ma am yàllaa ma ko may te bis bu ko soobee da koy jël yàlla sëriñ am na ndax ku ne sëriñ amul rek dalaa jàppul ndax kilifa diine yee gën a forte sëriñ da leen di jàpp ma ne ko waaye saraxeel
lu am teg ko ci loxoy yàlla yàlla tey bu jël nammee sama baat sama bakkan bi yaay yàlla na ko jël tey waaye saraxeer sama yaay day jooy parce que xamul lu bon man ki ma yar man musul dem ci sëriñ ki ma yar bi ma nekkee xale day jaay ton ak mburu mais su liggéey su demee ñu may ko gàllaaj boo xam ni bayre la boo xam ni day gën a doxal njaayam du jaay ma nekk xale toog ci moom danaan man de bi ma defee garab gi ba tey duma jaay su bàyyee garab gi day jaay mu ne moom alalam mu ne moom njaayam buggul njarte ma toog di déglu loolu nekk xale ci loolu mu ma yar ma dem ba màgg ci loolu esprit boobu dox ci man sa mbàjjan danaan wax naan su may dem dama yóbbu sama njarte su ma toogee sama njarte daf may fekk si man monte bu may voyage dama naan sama njarte daa laa àndal su ma ñëwee toog sama njarte laay fekk si maa chéri lu dul yàlla nen la ci àdduna lu am teg leen ko ci loxo yàlla sunu boroom bàyyi leen am na nit ñoo xam ne lu leen empêché ñu dem ci sëriñ bàyyi leen ñoo xam ni loo xam ne da leen a dal rek pour ñoom sëriñ moo koy saafara sëriñ am na de am na ñu yàlla may ñoo xam ne tey bu ñu bëggee Mame Ndiaye Savon du dox tey du dox ndax ñooñu yàllaa leen may waaye man li ma waat ci internet bari na ñoo xam ne duñ ko waat man bu dee mës naa tudd sama nawle ci sëriñ wala ma def lu sama nawle yàlla na këpp ci sama kaw maag sama njaboot ndax li may wax dama koo ñeme te sëriñ bu ma mës a dem man Mame Ndiaye Savon ne ko liggéeyal ma diw barki Seydina Muhammad may naa la nga dóoral ma lépp ci table beeg preuve yeeg yépp man am naa benn sëriñ boo xam ne ci internet laa ko xamee mu am lu mu wax ci man ñu déggante man ak moom mu am lu ma laaj di ma laaj ma koy may xaalis mu jékki-jékki saay am lu ma proposé ma ne ko defuma ko ñu jékki-jékki saay ma gis ko mu génn ci internet ma woo ko téléphone ne ko yow li ma proposé lépp ci sama téléphone bii bàyyi ma nga génn ci man bis boo bëggatee bës wax ci man lépp lu ma am dinaa ko sotti ci TikTok bi ba nga xam ne yow doo bandi ndax boo mënoon doo ma proposé lii à part ça loolu man amul kuy taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye Savon maa ko defal bayre bi ko teg ci TikTok bi ma chérie man laaluma bayre lii ma def nii yàlla moo ma ko def sama biddéew moo fenk te heure bu ko yàlla soobee kenn dootuma dégg man musuma taxaw ci sëriñ liggéey sama nawle man sama nawle musuma déranger ba ma génneel ko sarax musul am barke Seydina Muhammad ak képp koo xam ne rek mës naa ñëw ci yow tudd sama nawle ci sëriñ génnal nga ne Mame Ndiaye Savon ñëw na ci man ne nangam man dewuma ci sëriñ gàllaaj bu ma sangoo sam papa ma ko jox su ma feebaree sam papa ma yëkkati sama yaay moo may génneel ay sarax dewuma ci sëriñ dugguma ci sëriñ sama yoon nekkul ci sëriñ bu fekkee ne nag dañoo foog ni nii ma toogee ci réew mi dañ ma samp wala sëriñ moo ma ko def nax ka sa bopp xam nga lan laa tëkkee waxtu yàlla bi muy digle juróomi sax duma ko matale barki Seydina Muhammad waaye yàlla mooy seet kaka neex mu def ca moom la ko neex jullit laa tey damay julli suba am lu ma tënk may ñaan yàlla di ma saafaraal loolu ba may mën di julli chaque jour baax nga ndax sama xol bii daraay kiñaan newu ci loolu am sama xol bii daraay bon nekku ci sama xol bii dafa set wecc yéenewu ma nit safaan man lu waay am yéene naa la ko te bis bu ma toogee ba war a yéene nit lu bon yàlla na këpp ci sama kaw maag sama njaboot meloon noonu mais àdduna dafa doy waar Sénégal dafa metti imaginel yow nit am problème alima suppo man ñu may woo ñoo xam ne musuma gis seen appel xam nga mujj gi na laa def jël sama téléphone ku ma woo duma la jël xam nga lan lañ may wax dawal daggal billet naawal génnal dëkk bi yow waratoo toog ci dëkk bi Mame Ndiaye Savon dañ lay tëj dañ lay def man lan laa def lu ñu ma war a tëjee ah loi bu soxlaa Mame Ndiaye da koy woo te ku ma woo mu wuyu ji lu yàlla teg nag ma ànd ak yàlla ak yonent bi ak Serigne Fallou Mbacké ndax bi may liggéey gisuma kenn maa ñëw ba egsi fii kon nga la séene leen ma jàmm man déranger wu ma kenn
dawuma kër kenn wutiwuma añ wutiwuma reer dérangé wuma kenn këram man su ma demee samay xarit laay fréquenté te man kër yi ngeen ma gis kër Fanta Mbuub ngeen ma gis wala kër maman vulgaire samay nitu bopp rek laay dem man dawuma ci kenn kon donc nit ak lu mën a am ci àddina yéeneel nit ki ngay àndal jàmm ñaata nit ñoo ma woo sama yaay dafa naïf benn côté nit ñi dañ koy woo sa doom ji dañ ko liggéey sa doom ji li muy wax tayu ko sa doom ji dañ koo def lii sa doom ji dañ ko suulal bëy sa doom ji dañ koo def lu ñaaw sa doom ji lii ma ne ko yaay mu ne ma ah ma ne ko ñaata at ñu ngi wax loolu te maa ngi avancé ma ne ko ki def loolu mu ne ma ah ma ne ko yàlla na ma yàlla atte ak moom waaye bu ko gëm à 100% parce que comme nit ñi dañ naan moom moo nekk ci dëkk bi nañ ko lekk xaalisam wala ñu woo ko ne ko nit def na la lii wala def na la laa waaye dama leen di wax ngeen moytu àdduna dafa doy waar dañuy ree mais bégguñu nit ñi dañuy ree mais bégguñu àdduna bu ñu sañoon kenn du leen raw man ñaata personne ñoo taxaw di ma xeex ci TikTok bi ñaata personne ñooy taxaw di ma saa bu ñu xëyee di nem dañuy daaneel Mame Ndiaye saa bu ñu xëyee di ma wax lu bon yàlla di ma gën a teng-tengal nga xam ni yàlla rek a fi nekk te yàlla rek ay buur te yàlla mooy seet jaamam bu ko saf mu def ca moom la ko neex man ni ma mel man yàlla moomu ko def du sëriñ du gàllaaj sëriñ bu taxaw ne maa samp Mame Ndiaye Savon génnal ne maa ko samp temps la ma fay fii la ñëw génn say preuve parce que Seydina Mohamed pare naa lu ma am ma jox la ko amul lu am bokk nit rek nga bokk baax nga maa dem ci yaa ngi dem waaw baax na après nga ñëwaat ci kanam pour te dire laa leen di wax man li ma def ci àddina amul xale bu ko ñeme man bu ma ndog dalee sax wala ma yàqule lenn mooy sama première séance naa génn sarax yàlla dimbali ma naa génn sarax yàlla fànkal ma waaye dama leen ne lu war a dal ci doomu aadama ala kulli ali da ciy dal dara munu ci dara nañu yéenante jàmm nañu xool lu rafet lu ñuy def nañu seet lu rafet ñu di ko def mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa nawle àdduna dafa doy waar àdduna dafa tënku te chaque jour bu yàlla sàkk déception yi ngay am ci ki la gën a jege lay doon loolu moom bu yeboo ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax chaque jour bu yàlla sàkk déception yi nga am ci ki la gën a jege lay doon man su ma doon bàyyi doomu aadama ba tey bàyyi naa ko man chaque jour nit day ñëw naan diw dalaa def lii diw dalaa liggéey dama la naan moo tay parce que diw boobu di la liggéey bu mënoon dara su mënoon dara ci yow su mënoon lu toll ni dara fatal ay ni moom du toog fi mu toog di liggéey day ñaan yàlla mu may ko wala mu liggéey moom mu am te man ku ma àndal sama xol laa ànd ak yow man bu dee yéene naa sama morom safaan yàlla bu ma tekk man su may tukki bëgg naa sama morom tukki su ma amee lu bees bëgg naa sama morom am lu bees su ma amee or bëgg naa sama morom am or man awma lu may nëbb sama nawle parce que damay wax ni maag yow bokkuñu wërsëg li yàlla bind ci yow ala kulli àlla danga koy lekk man li yàlla bind ci man ala kulli àlli dama koy lekk kon nañu bàyyi yéene nit safaan te waxuma kenn bu kenn taf kenn man maa am envie pour génn wax rek ma wax man damaa dépassé taxawat ci internet di ràccal nit wala nit di ma wax pourtant ñi ñuy wax ci TikTok bi yëpp ak di ma xas dégg naa ko de waaye damaa mel ni ku lettu dégguma yokk yu gudd lu xot ko def ci ay per parce que kooku bu sañoon mel ni man kii génn di wax ci Mame Ndiaye bu sañoon mel ni Mame Ndiaye te duñ ma gën te duñ ma mës a gën maa leen di gën ba koroog yombal xiyaam te xam nga lu ma ànd ak nit ñi xol bu rafet donc maa ngi jéggaluwaat ñëpp ba pare yéen ñi seetaan ngeen bàyyi xel ci li may wax te ngir yàlla ak yonent bi dama leen koo ñaan bu ma kenn tafal kenn jotewuma ak kenn dara man sama rab bi nii la mel damay xëy rek bëgg a wax dara wax ko fii laa génn barki démb wax ci ay njëkkee ki goro wax fii lu nekk man sama xel mi mooy def loolu damay xëy rek dara visé ma rek ma wax lu ma saf
bu ma paree doog a jaay loolu la yàlla dogal su ma rab bi tëyëxee dëgg damay wax lu ma saf bu ma rab bi tëyëxee damay wax lu ma saf waaye kon donc nag pour ñu xamee ko noonu waxuma ak kenn am naa droit toog ba mu neex ma wàtti yàlla ak yonent bi gën a fëllëri sama diggante ak doomu aadama yi pour nit ñi xam man defuma dara lu bon waxuma dara lu bon te bu ma toogoon di liggéey nit tamit ñii laay toogee wax ko dara saf maa xam nga ne ku ma yóbbuwoon sëriñ dama naan la sama xarit bi de yóbbuwoon naa ko sëriñ man noonu laa mel noonu lañ ma yaree sama yaay danaan di nga duul ba duulal sa bopp sénégalais yi su ma toogee di wax sax te waxuma dañ ma naan Mame Ndiaye am na lu muy nëbb de waaye dina ko wax amuñoo moom nëbboo dina ko wax vie wam bi yëpp da koy weer ci internet bi te man te am na lu ma servi pour man sama vie personnelle duma ko wax man li ma dund duma ko wax ndax nit ku nekk dafa am loo war a partager ak loo warta partager ndax TikTok dafa am ñi fi nekk ñoo xam dañ laa bëgg am ñoo xam ne bëgguñu la waaw luy loolu yow